waaw sëñ Lam Tooro si ndeysaan ndeysaan kon daal agsi nga fii ci barab boo xam ne daal waaw daa jiitu sëñ Muntaxa di sëñ Basiru waaw dafa jiitu waaw sëñ Muntaxa di sëñ Basiru tey bu sëñ Basiru di sëñ Tuubaa jootaay bii yaa ngi may dégg bu baax waaw moo ma dugal ci liggéey bii ah waaw 6 heures ci ngoon lañ daan gontee Thiès ñoom dañuy gont Tiwaawan 3 heures balaa jullee si Thiès tàkkusaan ñu jël Alaaji Mbay jël suñu Xaadim Lo Gele nu àndi bu ñu leen jox ma kàddu gi ma yor ko lu ca judduwaat rek ci loolu la juddoo la ilaha illallah waaye sa waa ji fasal naa ko ci barab bi de waaye xam naa yow it fàttewu Abdou Si Samb déedéet fàttewuñ ko. ah fàttewuñ ko. sëriñam nee na fàttewu jeex na kon na sant yàlla gannaaw bu ñëwee Touba toj ko waaw yéen waa Touba yëpp ngeen kontaan bu sëriñam waxul woon lii waaw mu doon sàmba alaab taalibe waaye dox waaw dox macha allah macha allah maamal mu doon jël ci baax maamal faa ma yoro jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick jërëjëf si Malick waaw xam naa kon Cheikh naa sëy waaw Cheikh naa sëy mu sëñ Muntaxa